moom tamit. salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. ku baax maa ngi lay ziar. sëñ Jibril maa ngi ziar bu baax sëñ am. jërëjëf soxna si Mbàkke ñu ngi lay ziare. ñoo ngi lay ziar bu baax a baax Diop. ñu ngi lay ziare bu baax. sëñ Jibril sama mbokku ndawel bi. xam naa yow daa mel ni xaw ngaa kii fi mu toll nii. moom kay ragal koor rek. maa ngi ziar bu baax sëñ am di rafetlu jotaay bu baax a baax. jërëjëf waaw am na ci solo. yaa ngi doon topp jotaay bi tey sax yaa ngi waroon def benn live ci Facebook bi. mais finalement bi ñu jàppee plateau bi nga ko mujj annulé am na ci ay yëg-yëg ban position nga am ci photo bi. effectivement suñu am may santaat bu baax a baax a baax wax dëgg ci jotaay bi ak pas-pas bi ngeen ci àndal lu am solo la ndax lii rek la ñuy xaaree Touba TV. am na solo lool. waaw ma bëgg rek gàttal ndax xam naa ne waxtu bi xaw naa dem donc damay tënk rek point yi nga xam ne jàppoon naa ne dina am solo ñu partagé ko. point bi si njëkk suñu am muy lu am solo te képp koo xam ne dugg na ci rajo bi tey ci télé bi wax nga ko muy yëg-yëg bi. dafa am loo xam ne du war. te it ku ci nekk ci donte du lu scientifique ku ci nekk sa yëg-yëg rek ci jamono da ngay doxee. te dafa mel ni ñi xool nataal bi yëpp bëri na ñoo xam ne nañ ah man kat am naa yëg-yëg. li suñ may gay sil wax nag dinaa ñëwaat ci waxam tuuti ci kanam. mën nañ koo bañ a mën a dàq. ndax moom yëg-yëgam la wax kon. mais man soxna May mën naa ne yëg-yëg bi ma am donte du ma ne forcément photo bi lu wér la wala du ma ne forcément lu amul la waaye yëg-yëg bi ma am damaa gëm ne kii ma jàkkaar loolu sëriñ bi la. beneen aspect bi muy deuxième aspect bi muy aspect melokaan bi te loolu sëriñ boobu dugg di maanaam tey da cee wax loo xam ne daanaka jërul ñu ci tari ndax moom mi spécialiste. ci wàllu kanam gi tànk bi taxawaay bi nga xam ne sëñ bi amoon na ko ci diggante réalité entre une photo ak réalité ndax buñ ne nit dafa am jëmm yow mii sëñ am buñ la photo woon tey mën ngaa am jëmm ci photo bi boo xam ne mën naa wute ak sa jëmmi bopp ndax photo ak réalité wute na donc ñi naan dàll yi bi sëñ maanaam teere bi mu poussé ci dàll yi yéen a ngi gis ay trace baaraam kon jar naa tey lu mel noonu am na ñoo xam ne ci ñi nga xam ne dañoo saxal ne wérut nee nañ sëñ bi daawul sol mbaxana lu ñu mel bu ñu gëstuwaatee bindum mag ñi ku mel ni sëñ Moussa Ka xam nga sëñ am way woowu mu naan keroog la Cheikh Bamba daloo curu cara jublu xibla di jàng saaru Bakara bi mu yeggalee mu teg ca saaru Imran ba mu yeggalee daal di woolu si gaawat kon sëñ Moussa Ka mi nga xam ne xam na Sëriñ Tuubaa wax na fii ne Sëriñ Tuubaa bu doon benn yoon boobu mas naa sol mbaxana kon mënuñoo jàpp ne du photo bi Sëriñ Tuubaa dawul sol mbaxana kon loolu mën nañ ko dàq ñu wax tamit ne waaw sëñ bi ci photo bi dafa mel ni kuy reetaan ndax ñenn ñi moom dañoo jàpp ni Sëñ Tuubaa rek koo xam ne moom daawul saafonte mënul humanité daawul reetaan foofu it Sëñ Musaa Ka mën nañ ne dàq na loolu ndax boo xoolee njuuj njaaj Sëñ Musaa Ka doon na wax naan moom rëyul tuutul gàttuloon ba dim ndóol bu daa rëy it du ko kekku dadaa soxoo muñ kon ñu xam ne sëriñ bi mën nañoo taxaw foofu ne kon Sëñ Tuubaa daan na muñ te loolu mag ñi ñu mel ni Sëñ Musaa Ka yooyu taxal nañ ko ñu ñëw ci jëmmi sëriñ bi ñuy wax naan sëriñ bi dafa tuuti woon ci zahir ak rëyul woon sëñ Moustapha Gueye dafa wax lu am solo te li ma wax ci sëñ Moussa Ka sànq dégg ngeen nee na rëyul tuutul gàttul woon ba diñ doñ kon mën nañ ne sëñ bi tuutiwul woon waaye rëyul woon sëñ Moustapha Gueye nee na ci dalil yu wér ne sëñ bi daana sol dara teg sa xaftaan teg sa jàllaat muy tegal yéen a may dégg bu baax. waaw ñu sëñ Moustapha Gueye Yarwaay. sëñ Moustapha Gueye Yarwaay. dégg naa ko tey nee na sëñ Tuubaa daana sol dara. teg ca xaftaan doog caa teg jàllaat. kon képp ku tegle yaakaar naa buñ gisee nataal bi mu xaw a mel ni lu am jëmm mën naa am tegle baa tax sëñ Moustapha Gueye waxaat na it ne sëñ bi daawul sol luy buubu. kon dafa mel ni foofu mbub mi yam. mën nañoo taxaw foofu ne lii kat mën nañoo nangu ne sëriñ bi la. njaareem kaggu yooyu ñuy gis muy borne yi ñuy gis ca kaw photo bi nga xam ne photo bu njaareem la te ñu nangu ko. ñu ngi ciy gis borne yooyu kon nit loolu mën nañoo taxaw ne lu wér la. li ci def ci ma gaawoon tuuti muy Irwanu Nadim ndax bi photo yi génne rek ñu ci bëri dañoo delluwaat ci Irwanu Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. te la mu wax sëñ am damaa bëggoon ñëw ci tuuti ci ñi naan date bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax ci Irwanu Nadim dafa wuti ak 11 mars. ñu bàyyi xel ne soo duggee ci internet dem ci site yi nga xam ne day convertir date hégire ak calendrier géorgien dafay am ay variations. mooy ñun calendrier bi ñu am bu ñu fàtte ne ñu tënk ci weer bi bokkul ak calendrier statique kon mën na am ay variation ci calcul bi ñu bàyyi loolu xel waaye ci Irwanu Nadim éléments yi te loolu borom xam-xam yi ñëw nañ ci jaruñu ci dellu éléments yi nga xam ne wax nañ ko dafa méngoo waaw suñu am ku ci nekk mu posé wu une question architecte bi ñuy wax Jules Joffre waaw xëy na xamante wutoon nag suñu Mouhamadou Lamine Diop Dagana de
waaye su Mouhamed Lamine Diop Dagana su waxee ne sëriñ bi dafa jël turel ba teg xeer ba mu noppee jàng basmala ba mu noppee julli ñaari rakka ci photo yu architecte bi ñu gis fu sëriñ bi di tegee xeer bi ñu gis fu mu taxawee di julli ñaari rakka ñu gis ñu ànd ak moom kenn solu ci dàll ku dul tubaab bi ñu gis ñu ànd ak moom kenn solu ci mbaxana ku dul tubaab bi war nañoo mën a nangu ne lii sëriñ rek lañ ko mën a misaal dëgg la kon war nañoo aussi bàyyi xel élément yooyu mu nekk lu am solo beneen bi architecte bi boo xoolee ci site internet Delcom ñu bàyyi xel ne Mathieu mi nga xam ne moo dugal photo yi moomul site Delcom Delcom est un site boo xam ne dañ ciy jaay aux enchères yow mii suñu am wala suñu Jibril bu ngeen amoon loo xam ne ci seen maam dafa nekk lu am valeur bu leen neexee jël ko jaay ko aux enchères Delcom bu ko defee bu jaree ngeen jox ci site bi kii yam participation intérêt léegi moom boo duggee ci site bi di nga gis ne tubaab bi du ñeenti photo yu sëriñ bi rek moo nekk ci album bi Mathieu daf ne daf ko jël ci albumu architecte bu ñuy wax Jean Geoffrey ci ab album boobu boo duggee ci site bi di nga gis am na ci boo xam ne tubaab bi moo ànd ak njabootam même écriture même légende bind ci Diourbel 1918 kon mu wane ne moom dafa nekkoon Diourbel ci jamonoy liggéeyu jumaa ji am na ci photo yoo xam ne ay këll la am na ci ne xam nañ ne tubaab bëgg nañ ñoom ci wàllu souvenir ak wàllu art kon du ñeenti photo yi sëñ boobu rek moo nekkoon ci album bi kon bu fekkee ne saxal nañ photo yëpp ci album bi ne dëgg la kii Jules Joffre la kii ak njabootam la lii photo yu mu jël la kon photo yooyu mu jël ci sëñ bi mënuñoo def lu dul saxal ne dëgg la ndax ci biir benn album la nekk mu dencoon ko ba explorateur bi trouvé ko kon may wax rek ne ni ko borom xam-xam yi waxee man damaa jàpp ne war nañoo nag gëstuwaat ndax ñii wax ne du sëriñ bi Pastef rek lañ ci àndal ñii wax ne moom it la Pastef lañ ci àndal waaye bu sëñ Mbaye Guèye Sylla maa ngi koy ziar bu baax di ko félicité ci téeréem bu am solo bi mu bind muy Cheikh Ahmadou Bamba que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission muy téere bu am solo bu mu bind ci sëriñ bi ak ñi doon ànd ak moom ci wàllu liggéey bi waaye bu fekkee daf ne rek bu dul loo xam ne lu authentique la rek bu dul loo xam ne jëleewuma ko ci archive rek du ma ko mën a gëm xamal ko ne bëri na ay mbir bëri na ay éléments yoo xam ne existé na lu wér la te nekkul cartographie wuñ ko ci archive bëri na ñoo xam ne ci ñun suñuy maam wala suñuy maamaat dencoon nañ yoo xam ne jeexitalu sëriñ bi la te amul numéro cartographie wuñ ko ci archive ndax waa ji siñ kaye wax na ko ci collection personnelle am la yoroon donc mën naa ne du loo xam ne automatiquement waa archive nationale wala archive officielle yi dañ ko yor cartographie ko bëri na siñ jili siñ jili ñaar ñëw na ci moo am fu may daaneele rek siñ am xam nga bu ñuy waxu Sëñ Tuubaa moom dafa neex a leeralal ndax léppam da koo bind léppam it da ciy indi ay leeral yu am solo te it nañ bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa dafa amoon li ñuy wax ci wàllu melokaanam wàllu jalal ak jamal nu ñu bàyyi xel ne ci gëstukat borom xam-xam yi nit ñu ko waxee ne Sëriñ Tuubaa jamonoy natt bi jamonoy sàkku ngërëm gi bokkut ak jamono bi amee ngërëm te bëri na ci wàllu bindam boo ko saytoo xool ko di nga gis différenciation yu am solo ci misaalu boppam ndax boot loxo yi ñuy wax ak sëñ bi daawul gestu ak sëñ bi daawul naan kafe xam nga sëñ am yaakaar naa ne xasida gi ñuy wax inna allaha stara waaw mooy xasida in xaadili min ilahi fadlu wal karamu bilan siraati nii dëxëramu muxtaramu Sëñ Tuubaa lan la ci wax nabastu laj wala aliya xat xaadali badala laj googu jaayante googu mu jaayante muy fanweeri mbir ak ñett yoo xam ne da ko jaayante ba ko mag ñi nee nañ demoon nañ ba jàpp ñu laj bi nabastu tax lañ jàpp muy 28 moo ci desoon kon dañ ñuy nettali ne Sëñ Tuubaa dafa dem ba suñu borom may ko juróom yooyu mu ko may ngir mu mën koo def bokk na ci naan café bokk na ci booti loxo ak yu ni mel donc pour wax rek ne day jar ñu xóotal gëstu bi ngir bàyyi xel yenn jeexital yi bañ a gaaw a approuvé waaye bañ a gaaw a bañ te it fi may waxee rek mooy yaakaar naa nangul photo bi pour l'instant ba baa ngi ciy am authentification moo gën a wóor ñàkk koo nangul te muy sëriñ dëgg la ndax donte dañoo demoon ba ci biir ñu ne lii ko du sëriñ bi waaye ñu fonk ko ba foofa rek moo gën ñu ne du sëriñ bi soofantal ko te fekk muy sëriñ bi loolu yaakaar naa murid bu ne war na koo mën a moytu may santaat bu baax rek ci initiative bi di soññaat sama bopp ci sëriñ bi rek di soññaat bokku taalibe bi yëpp ci sëriñ bi nga xam ne ki ñu am keneen amu ko ku dut ñun ñu gën koo jàpp gën a yër gën a teewlu te it projet de musée boobu ñuy wax ñu jàpp ne suñ jëriñ di wax ñu jàpp ne lu am solo la farata la loo xam ne ñëpp war nañ cee taxaw ngir dëggal ko. jërëjëf Mbacke bu baax ñu am sëñ